Jungle. Audio Jungle. ki julli di mbokki taalibe ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax fii ci kër Serigne Aliou Mbacké gis ngeen léegi ñu jóge ci xalifaam bu baax bi di Serigne Cheikh moom Serigne Aliou ak kaddu yu am solo yi nga xamante ni yëkkati na ko moom ak ku baax kooku di Madické Niang nga xamante ni lu baax rek lañ xam ci ñoom kon dañoo ñëw fii nga xamante nag mooy waañu Serigne Cheikh moom Serigne Aliou ñu fekk fi ki nga xamante ni mooy Mame Balla di jëwriñu waañ wi. nga xam ni fii moom xam naa ne intéressé na njaayeen yeeg ñeneen ñi Mame Balla liggéey bi nu mu demee fii. waaw fa tabarakallah kilifa gi ñu ngi lay ziar bu baax a baax Ahmed. sëñ Malick maa lay ziar bu baax a baax. di rafetlu bu baax zit bi ni muy doxee am na solo comme noonu nga ko waxee fii mooy waañu Serigne Cheikh Mbacké moom sëñ Aliou ci bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moo gën a Sëñ Tuubaa ci ay bisam. sëñ Cheikh Aliou di ko taxawaay bu am solo boo xam ne at mu jot rek. lépp loo xam se ne dañ ko def ci ay xéwal dafay wax ne nañ ko yokk bu baax a baax ba tax na kenn ku nekk rek fu waay xéwal gi mën a nekk dana mën a jot ci yow ba tax na dañ koy toppatoo ci anam bi nga xam ne moom la ko gën a bëggee su ko defee fépp fu kilifa nekk foo xam se ne dañ faa war a yóbbu añ ni mu ko bëggee danañ ko ne defe ne ndax dafay joxe liste boo xam se ne nii fu kilifa nekk tañ war laa yóbbul añ def na la yóbbul añ fas yéene tamit muy profité ci occasion bi di wax ni saa bu ñu jullee ci sar ba nopp rek lépp luñ doon na fekk xéwal gi pare ba fu mu war a yegg mu yegg fa rawatina nag nawet bi nga xam ne dafa tommante ak bis bi mu wax ne na ngeen ci farlu bu baax ba tax na même bu doon sotti am ndox sax ni ñu war a xéwloo du ci yàq ci programme bi dara ba tax na gis nga ko waxtu wi mu ko bëggee woon ak ni mu ko bëgg suñu borom defal nañu ci tawfeex ak sutura ba ni mu ko bëggee ñu mën ko defal ba toll waxtu wi ñu yoxe yow nii ñu ngi toll ci waa joxe xéwal yi kon ni ko sëriñ bi bëggee woon defal ne ni mu taxaw bëggee woon xéwal yi mat tamit mate na noonu ba tax na mbooleem loo xam se ne organisation waa ji war nañ ko def rek def nañ ko ba lépp yemu na ci kattanu sëriñ beek mbaaxam loolu daal moo nekkoon taxawaay bi moo yokk mbooloo ba tax na ñun bu ñu xalaat sonn nañu wala déedéet ndax bu ñu xoolee moom jëmmam ni muy màggalee bis bi ndax dafay wax ni bis bi du bis boo xam ne dañuy fekk ay salle ñu fay fekk ñuy tëju du siyaar déedéet bis bi ni ñu ko dundee ni ko Cheikh Moustapha bëggee woon lañ koy defee dañuy génn ci base bi waxtaan ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñëw ci base bi wax leen dunduk Cheikhul Khadim wax leen dunduk Cheikh Moustapha Al Karim ni ñu bëggee woon ñu di ko taxawoo kër wax ñu nga xam ne moom la Serigne Touba bëggee woon ñu di ko màggale bis bi ndax ku ne xam ne ni base bi ci bundu kër bu ñu xëyee ci la ñuy jàng alxuraan bi dañuy jàng ba jul tisbaar jot ñu si tisbaar moom mooy jàng Xaadim ci loxo boppam am mooy toog ubbi ko bu pare moo ko tëjaat mooy jàng xarnu bi su ko defee kon waxtaan bi bu dee bu ñu xewloo parti bi day kon waxtaan bi ba tàkkusaan jot mu doog a ñaan doog a dugg nag weel ay siyaareen ba daanaka xaaju guddi lay doog a tàggatoo ak mbooloo mi doog a mën a dal kon loolu moom suñu borom defal na ko ci tawfeex ba at mu jot rek noonu la koy dundee nii dafay wax ni moom képp koo xam te ne bis bi la tax a jóg moom bu soobee suñu taw boo ñëwee da nga fekk ci base bi dina recevoir ci base bi la recevoir kilifa bu ñëw mu ànd ak yow dugg ci biir bu waxtaanee pare dal la ba pare ñëw duggaat ak yow doog a duggaat ci base bi waxtaan ak mbokk loolu daal moom la sëriñ bi nga xam ne ci kanam tuuti rek dana daal di ñëw fii nga xam ne bu ñëwee fii day wax mbooloo mi bu ñu xewloo ba pare moom ñëpp fekk ci base bi su ko defee moom fa lay dundale waxtaan yi ñëpp fàttaliku dundu Cheikh Moustapha fàttaliku Cheikhul Khadim ni mu bëggee woon nekk ci dëkk bi nii su ko defee taalib yi yëpp dañ ci mën a jariñoo ba ku fi ñëwee ko da nga yóbbu jógaale yóbbul boo xam te ne da nga ko mën a yóbbuloo ba déwén loolu mooy dund Serigne Cheikh Mbacké ñaan yi ñu ko ñaanal guddi fan gànna yëpp suñu mën defal kattan ak tawfeex ba mbooleem taaliba yëpp ñu yàgg koo fekk ak i rakkam ak i magam ak i rakkam ak taaliba yëpp suñu mën defal ko tawfeex ñu yàgg koo fekk barke Cheikh Mbacké Audio Jungle.